mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah tey dañuy waxtaanee concombre muy fruit bu am solo wala ñu ne légume bu am solo en tout cas botanistes yi moom jàpp nañ ne concombre fruit la waaye toggkat yi moom légume lañ ko considéré waaye loolu débat bu gudd la def différence ak fruit ak légume débat bu gudd la kon nañ bàyyi débat boobu te ñëw ci njëriñ bi concombre nag dafa am ferñeent yu am doole yi ci làqu cucurbitacine lignane ak yooyu ñu tuddee antioxydant moo ko jox sax njëriñ li ak ndox mu bëri ma ci nekk lépp 90% daanaka 95% concombre ndox la waaw su nga concombre tey boo amee ay sànn di ko jëfandikoo day rey say sànn concombre bu verte bi nii rek boo jël nii rek nga daggate ko rek ak xollitam yi nga lekk ko noonu rek dafay rey say sànn xam concombre boo koy jëfandikoo jarul nga koy xolli bu dee nag concombre bi dañ ko bay ci mbay mu sell amul yooyu ñu tuddee pesticide bu ko xolli ndax lépp ci ferñeent ci xolli di la nekk kon concombre dafay rey ay sànn concombre dafay faj grippe ci lu gaaw gis nga boo amee grippe utal concombre nga ràppe ko nga paccal ci limon lekk ko noonu benn fan ñaari fan nga tàggoo grippe ba concombre dafay aar rein da lay dimbali ci feebar rein yi dafay yombal transit bi day tax nga gaaw a reesal dafa baax ci jigéen wérul buy jëfandikoo concombre day tax bu sonn ci ëmb ba waaye doom ji sax bu muccee dafay ñëw indiwaale wér-gu-yaram concombre dafa baax ci ñi nga xam ne seen yaram dafay sadd yaram bi day sadd waaw ñi nga xam day am jafe-jafe reesal sànq maa ngi wax yi nekk ci ferñeent moo tax concombre am na xeeti cancer yi nga xam ne mën na cee aar nit ñetti cancer yi di dal jigéen muy cancer bi jàpp ovaire cancer bi jàpp wenn cancer bi jàpp cër bi ñuy tuddee endomètre cancer yooyu ngay jëfandikoo concombre mucc nga ca bu la ci dal loo mën a traité woo baax na waaye boole ci di jëfandikoo concombre bu dee góor ñi cancer bi jàpp prostate concombre baax na ci di ko jëfandikoo waaw boo ko tàmmee sax mën nga mucc ci cancer bi boobu mën nga dund ba faatu du la dal leneen li ñuy waxaat mooy concombre boole koog ndox xooj ko ci ndox di ko naan dañ ko digle kon jëlal benn doomu concombre nga dagg ko dagg yu ronde ay rondel nga def ko ci sa karaafu ndox lu tollu 1 litre ndox bu dee ñaari concombre mën nga def ñaari litre ndox de toute façon quantité boo ci def baax na concombre bi saf ci ndox mi rek kon concombre bu ñu xooj ci ndox nga jël doomu limon tamit nga daggate ko tëbbal ko ci biir nga xooj lépp bàyyi ko ci 2 heures temps nga tàmbali di naan mën nga ko denc sa frigo soo soxlaa naan nga naan kooku dañ kaa dégle parce que dafay setal biir yaram boo koy jëfandikoo bu dee da nga amee yaram bëgg a wàññeeku tàmmal ko sa bopp ay wàññi yaram day tax sa yaram du manqué ndox dafa baax ci tension bu yéeg dafa baax ci ñi nga xam dañoo am jafe-jafe reesal bu ñu lekkee lañ lekk dafay yéex a rees dafay dindi say mbalitu yaram li ci toppaat mooy concombre boo ko defoon tey lu mel ni jus bu dee am nga mixeur nga mixé ko waaye boo koy mixé wàlle koog limon mën nga sax tuuti jinjeer nga def ci waaye nag concombre bi ëpp ndax jus de concombre lañ wax kon jus de concombre nga di ko jëfandikoo dafa am njëriñ ndax moom it détox la day dindi lépp luy mbalitu yaram dafay faj tension bu yéeg waaye boo bëggee am un ventre plat ñiy jàmbat biir dama amee biir lan mooy wàññi biir nañ ko tàmmal seen bopp defar jus de concombre di ko jëfandikoo soo bëggee rajeunir sax dellu ndaw di ko jëfandikoo dafay yanjal deru yaram waaye dafay dooleel système immunitaire day dooleel say soldats yaram nga defar jus de concombre nga ciy naan suba ak ngoon kaas waaw boo mënul defar jus bi nga defar eau de concombre mooy li ma leeral sànq concombre bu ñu xooj ci ndox bàyyi ko ci boole ko tuuti limon di ko jëfandikoo kooku it njëriñ yi kese la kon nag concombre ngeen déggee ci ne lu bari njëriñ la te lu mat a fonk la. bul fàttee abonné